maa ngi lay fay soxna si naan maa ngi sant yàlla. waaw Maxi Këris voilà sunu rakk la sunu jarbaat la ndax ñun lii rek la leen mënal ko am bés ñu jóg taxaw leen waaw di ko ñaanal yàlla may ko ndam xale bu yaru la xale bu joxe cër la àdduna nii la waaw baal leen ñu àq nag ñu ngi leen di baalu àq yéen ñëpp vraiment ndax àq dafa sew léeg-léeg ñu tooñ leen te duñ ko yëg wala ngeen tooñ te duñ ko yëg dégg nga man ku ma amee àq rek maa ngi jëm. Géejawaay gépp nangu nañu yaay monument bi lan nga liggéey Géejawaay. sant yàlla rek sant yàlla lii rek la waaw xale yi ku ci am bés nga jóg taxaw leen te ñoom ñoo ko liggéey nag si ñoom la ndax man ku ma jox cër rek li ma moom rek ma delloo la ko te nii rek la am lu ma jàpp lu mu xat-xat dama koy bàyyi soo ma yëgee lu ma nekk loo nekk ma nekk ca te loolu mooy àdduna ñoom suñuy rakk lan suñuy jarbaan avancement Guédiawaye la ñu bëgg ndax ñoom tey ñuy bëri di daan mooy suñu avancement ndax ku nekk fa nga dëkk ngay tiitaroo ku nekk fa nga dëkk ngay tiitaroo yàlla nañu yàlla defal jàmm suñu combat yi jëm yëpp yàlla nañu yàlla may ndam Guédiawaye ci kaw ci kanam vraiment jërë ngeen jëf waaw amul problème pare naa na xaas si man pare na waaw na xaas bi ngeen rek billaahi wallaahi yoo dañuy tukkal jamono su boobaa combat bu xam nga lu su loolu la leex du mooy loolu su boobaa dina xam ne mooy loolu waaw Abdou mën naa incha allah maa ngi nii ci lamb di tete samay raqaret waaw parce que lamb dafa am foo xam bu fa tolee xale yi foog ñu jàppal leen lamb du ñun toog dañ koy séddoo te Pikine dafa yaatu ñëpp a ñëw xoola jëmm ji sax sama combat wóor na yàlla day ñëw taxaw amul mbër buy bëre Pikine te Paare Bale taxawul billaahi sama combat maa Modou Diakhal final kalaafa mu ngi fa taxaw ba buumi di ko tooñ di ko néewal dool te man maa taxoon comme xool dañuy sant di gërëm Pikine ca kaw sa kanam xoolal tolof mënul ñàkk mais dañuy ñëwaat Mama Mariam xale yi ca kaw ca kanam waaw maa ngi lay fay maa ngi am jàmm tey da nga mel ne da nga am mbégte kontaan waaw bu baax a baax dama am mbégte bu baax a baax Pikine benn la ñëpp ñoo bokk Pikine benn la rek nga raxee rek ñooñu sonul waa na ngay dëral poli Pikine juddoo Pikine yaroo Pikine waaw mooy loolu barka Ahmadou Bamba di ñaan yàlla defal ñu jàmm di ñaan Eumeu Sène combat bi moo Pokola yàlla may leen ndam bu sedd guy waaw ci loone maa ngi si kawam rek yaa ngi ci jàmm waaw di xaar liiru rek waaw xaar liiru rek mu ñëw ma defaral ko bagage liiru jaan waaw liiru jaan bu waaw yaa ma gën a xam nga sa combat daw waaw day daw rek waaw amul arrêt lii dafa war a ñëw dafa war a ñëw waaw mais Pathé lan ngay wax ci waa Pikine ndax lan nga leen wax Pikine dara du Pikine yëpp nga juddoo Pikine ñëpp mooy loolu waaw Pikine bu jógee ñëpp dañuy jóg waaye boo nekkee rax juddoo Pikine rek da ngay xajamal voilà lan nga leen wax yàqkat yi nañ taxawee fële ban sama cour rek laa yore yàqkat bu jógee mooy loolu yaa waaw moom ngay waaw moom mu ngi pare di préparé waaw loolu tur loolu dara du yomb loolu tur bu ñëwee fu ñu jaar fu nekk yoon la balaa waa Pikine ñu fi dëkkul wala wayanti ñooy bañ a dégg ama yeebi waa de par force dañ koy dégg dañ koy dégg kontaan bég naa ci yow fii sa mbéy ci loolu waaw maa ngi ci jàmm maa ngi sant sëñ Tuubaa waaw mais noonu la comme moom moo tijji salle ba waaw maa ngi war a bëri le 27 avril maa ngi bëri spécial bi waaw jour soq 2 ak kii nu mu tudd sax Mengo Moro maa ngi bëri seen spécial incha allah rabi courant mais nee ko naa ko débranché man bandi laa moo loolu lay dara dama koy ray samay dóor bu daanu xaju day daw rek maa ngi nii ci lamb di tete samay raqaret waaw parce que lamb dafa am foo xam bu fa tolee xale yi foog ñu jàppal leen lamb du ñun toog dañ koy séddoo te Pikine dafa yaatu ñëpp a ñëw xoola jëmm ji sax sama combat wóor na yàlla day ñëw taxaw amul mbër buy bëre Pikine te Paare Bale taxawul billaahi sama combat maa Modou Diakhal final kalaafa mu ngi fa taxaw ba buumi di ko tooñ di ko néewal dool te man maa taxoon comme xool dañuy sant di gërëm Pikine ca kaw sa kanam xoolal tolof mënul ñàkk mais dañuy ñëwaat Mama Mariam xale yi ca kaw ca kanam waaw maa ngi lay fay maa ngi am jàmm tey da nga mel ne da nga am mbégte kontaan waaw bu baax a baax dama am mbégte bu baax a baax Pikine benn la ñëpp ñoo bokk Pikine benn la rek nga raxee rek ñooñu sonul waa na ngay dëral poli Pikine juddoo Pikine yaroo Pikine waaw mooy loolu barka Ahmadou Bamba di ñaan yàlla defal ñu jàmm di ñaan Eumeu Sène combat bi moo Pokola yàlla may leen ndam bu sedd guy waaw ci loone maa ngi si kawam rek yaa ngi ci jàmm waaw di xaar liiru rek waaw xaar liiru rek mu ñëw ma defaral ko bagage liiru jaan waaw liiru jaan bu waaw yaa ma gën a xam nga sa combat daw waaw day daw rek waaw amul arrêt lii dafa war a ñëw dafa war a ñëw waaw mais Pathé lan ngay wax ci waa Pikine ndax lan nga leen wax Pikine dara du Pikine yëpp nga juddoo Pikine ñëpp mooy loolu
waaw Pikine bu jógee ñëpp dañuy jóg waaye boo nekkee rax-rax juddoo Pikine rek da ngay xajamal voilà. yàqkat yi nañ taxawee fële ban sama cour rek laa yore yàqkat bu jógee mooy loolu yàlla waaw. moom nga yor waaw. ah moom mu ngi pare de préparé. waaw da tur loolu dara du yomb. da tur bu ñëwee fu ñu jaar fu nekk yoon la. balaa waa Pikine nu fi dëkkul wala wayante ñooy bañ a dégg Ama Yébi waa de par force dañ koy dégg. dañ koy dégg. kontaan bég naa ci yow. fii sa mbéy ci loolu. waaw maa ngi si jàmm maa ngi sant sëñ Tuubaa waaw mais noonu la comme moom moo tijji salle ba waaw maa ngi war a bëri le 27 avril maa ngi bëri spécial bi waaw jour soq 2 ak kii nu mu tudd sax Mbengue Mboro maa ngi bëri seen spécial incha allah rabi. courant mais nee ko naa ko débranché man bandi laa moo loolu lay dara dama koy ray samay dóor mu daanu xaju day daw rek. laa ilaaha illallah Baye Mass Tilal Max Crise mu ngi noonu di dugg xale bu Géejawaay baa ngi noonu cey Max Crise mu jugee fi ci ndam lu ndeysaan mu ngi wax ak ki nga xamante ne mooy liiru nee na ko dalal liiru nee na ko dalal nee na ko tay dal nga war a indi mu ngi noonu ndeysaan ñoom marle Géejawaay kenn desul tey ñu ñëw gunge ki nga xamante ne liiroo ngi noonu liiru nuyu na maa ngi lay fay soxna si naan maa ngi sant yàlla waaw Max Crise voilà sunu rakk la sunu jarbaat la ndax ñun lii rek lañ leen mënal ko am bés ñu jóg taxaw leen waaw di ko ñaanal yàlla may ko ndam xale bu yaru la xale bu joxe cër la àdduna nii la waaw baal leen ñu àq nag ñu ngi leen di baaloo àq yéen ñëpp vraiment ndax àq dafa sew léeg-léeg ñu tooñ leen te duñ ko yëg wala ngeen tooñ te duñ ko yëg dégg nga man ku ma amel àq rek maa ngi jëm Géejawaay gépp nangu nañu yaay monument bi lan nga liggéey Géejawaay sant yàlla rek sant yàlla lii rek la waaw xale yi ku ci am bés nga jóg taxaw leen te ñoom ñoo ko liggéey nag si ñoom la ndax man ku ma jox cër rek li ma moom rek ma delloo la ko te nii rek la am lu ma jàpp lu mu xat-xat dama koy bàyyi soo ma yëgee lu ma nekk loo nekk ma nekk ca te loolu mooy àdduna ñoom suñuy rakk lan suñuy jarbaat avancement Géejawaay la ñu bëgg ndax ñoom tey ñuy bëri di daan mooy suñu avancement ndax ku nekk fa nga dëkk ngay tiitaroo yàlla nañu yàlla defal jàmm suñu combat yi jëm yëpp yàlla nañu yàlla may ndam Géejawaay ci kaw ci kanam vraiment jërë ngeen jëf waaw amul problème pare naa na xaas si man pare na waaw na xaas bi ngeen rek billaahi wallaahi yoo dañuy tukkal jamono su boobaa combat bu xam nga lu su lan lay wax du mooy loolu su boobaa dina xam ne mooy loolu waaw Abdou mën na incha allah